ndeysaan l'entrée de Seul bu Ndaw waaw waaw xale Thiès baa ngi noonu doomu xabaan baa ngi noonu moom Seul bu Ndaw le compétiteur ndeysaan dina bokk ci révélation yi moom Seul bu Ndaw a ngi noonu waaw waaw Modou Sim la Modou Sim Fissel Modou Sim bu Fissel bokk Seul bu Ndaw a dugg seen doo waaw waaw Modou Sim samp na koy jël ate Seul bu Ndaw ngi noonu moom sa Senghor ya ñeenti xibla yi waaw waaw ndeysaan bu saar ngeen am foofu ci gannaaw waaw waaw Seul bu Ndaw aca kooku Modou la tout droit ndeysaan nee naa la boo ko xoolee nga xam ne développement am na ci moom changement am na ci moom loolu bëgg nañ ko ci mbër de waaw waaw mbër day màgg.